Serigne Cheikh Fall ñu gën ko xam ci turu Baye Gor di doomi Cheikh Mamadou Moustapha Fall mom Mame Cheikh Ibrahima Fall ak soxna Khadilo bok ci doomi ñeuk ci gor ci Cheikh Mamadou Moustapha Fall waye di seut bu ñeuk itam ci Mame Cheikh Ibrahima Fall bëggon lool ak njambar amone ciofel lool itam ci turu Yalla ba fu ñu yéké sikar rek xel yépp dem ci jëm ji di Serigne Cheikh Fall Baye Gor. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم نونا ييتام نيلا اميون تير بو ري سي القرآن الكريم وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك الدين القيم لولاي تير بوبي رك لا سيرين شيخ فال باي غور ويل سي القرآن ام سي تير بو خامني نيونا kenn jekul ko jinn cheikh fall baye gor kenn jekul ko wax ñun ñu ay la ko jekko si wol deug seigne fall ko wax mo ko ni yaay baye gor mo la ko jox yes ji ca kalyan tout baye gor ni ko waral moy ci mbacke bo lañ ko tam ci magal ni tuddu yalla ni tuddu yalla ci tuddu yalla di tuddu yalla ba ngay ba ñak jiki jiki da suñu da naka suñu xel yépp indi ni ci Baye Gor suñu Cheikh Fall Baye Gor yàlla daal nga yëngu ñaawulu booba man maa daa dëbbi maa doon président sikarkat yi ñaawulu Cheikh Fall Baye Gor yàlla daal nga yëngu Cheikh Fall Baye Gor yàlla daal nga yëngu foofu la tàmbalee Mbacke Mor loolu la woow tuñ moom foofu la tàmbal. Waaw turu Baye Gor bi day dama lay ak fekkale yi bari na lool am na ci ñoo xëy sax bu ñu waxee ba noppi nga ni nii la waaye man li ma ci wax dafay firnde ju leer nañ ñi joo xam ni ñi ma ko seqaloon ak ña ko fekkoon am na ci ñoo xëy tey ñu ngi dund ña ko fekke woon am na ci ñoo xam ne it seeni doom a ngi fi te seen baay daana wax ñuy dégg Serigne Cheikh Fall Baye Gor pour ñu lu ko andi dafa war fasu ñuy wax barakatu xëye Touba Fall ñëw dëkk ñëw beer dimb di dëkku boppam dal ca néeg Serigne Mamadou Moustapha Fall ba ca kër ga foofee moom fa la Serigne Moustapha Fall dalaloon sama baay fa laa ganee àdduna man mii fa laa yaroo ba mu nekkee foofa yendu fa ñu lay ab gàtt togg ay cere yendu fa dëngoon ba nga xam ne kër gi sedd na guy sëñ bi takkul waat fas wi ñu takkal ko fas wi mu war a wal daal di wëlbatiku wuti Touba Fall mbooloo mi waa dëkk bi topp ci ñoom ñu di ko gunge ñu yëkkati sikar si sikar si ñu ko doon bëdde mooy Baye Mor Fall Baye Moussa Kanji Baye Pate Ndiaye ñooñu ñoo doon dëbbe sikar sa aw kër yi ña ca gën a nekk Borosine ku ñuy wax Mbaye Bey Cheikh Thiaw Yaap Mafal Sang Kenji Mor Diop Ndaye Mor Diop Tayba Moustapha Diop Ndaye mi ngi fii bu la neexee nu dem këram léegi demul ëtt demul wanag ñooñu ak ku ñuy wax Modou Fall Bey ñooñu ci ña gën kii ca aw ba ca la ñu bokk ba ñu demee ba tey ñee ñu ngi génn pénc mi diggante kër Baye Balla Fall ak kër Baye Malick Faye ci mbedd mi
la baye mor fall dal di jek jek ni cheikh fall baye gor yalla dal nga yengo mu dal di ñad ko gu fasu fasu taxaw mu dal di jël loxom tek ko ci fall ray fasu dal leen di gesu bobu man mi waxa yow ma ngi japp ci genu fasu wi mu dal di ni mor fall nga ni lan mu ni dama ni cheikh fall baye gor yalla dal nga yengo mu yekati baram bani bu mu waccati ci kërs dang na soso ñu di and ak tang mom ba ca rat ga ca tol bay ali ndjay tol ci ginna ka lay ñu nday ñaanal leen mbolo mi wagnuko mu daadi and ak ñim andal wuti tuba fall bisub di wër la won nak waye nak fan ya ca wër wa mom japp mako waye nak bi seigne modou mustapha fall wacce liggey ba ci manam ki seigne mortara fall mi ko wutu won jamono yamul laqo ca wër wo wa ca top té la mbir ma xewon ko xam wér yu seigne mortala fall waccu digey da nga xam wér wo mbir momé xewawon ko dégg ñu la moko yalla jërul laccé bo togué 5 minutes bala fa juk bala nga fa jogé mi nga xam ki bo xamé seigne cheval da nga xam ki seigne cheval moko yalla mu le seigne cheval yoruko seigne cheval kum yalla amul laccé bo day feñ bu génn ci jëmum seigne cheval kum yalla mo gën kum yalla man mo gën kum yalla yamale mo ko kenn nit ko ko yalla bind dafa nek na ko xam ku na xare waxtane la ndax bar nañu wax ci mom ci xam ju ndax du liggeel wonay wax seigne cheval lepp ñu mom muy jëf yar bu met la yar nit bu am mana bu la xise yar fenen fo dem ci adna buñ la yarata dara neex luñ la téré fek na nga xam ko ba nga xam ba fek nañu téré lako ba nga xam ko diko def manam dara interview yi yi ma ci nekkon nekuma won ci yep nak nek na toafal nek na fuñu wax jogo waye ñu ne jamono yoy bañ fay ne boba metti na lol ha boba lek bari wut nan bari wut boba tan ñu ngi joge toafal di roté gebu ñu joge toafal di roté kawsa ñu joge toafal di roté madde toué ñu joge toafal di roté di joge bel di roté jor ci toafal bi digënté 8 km la bi digënté 3 km la bi digënté 4 km bobu tan lo bobu tan digënté bobu lañu rot liñ dan def moy bay buñu baye ba nga xamné bégg na ñu semb sax yi u fé yalaane lek bo toafal mil li mel bobu toafal dang ko yalaan ba mu daj ben soxop ci la ngay am li yes lepp ay mbum ak ñambe ak patat yu kenn xam lañ lañ la ak jombas kep lañ la sax bobu tan jamono yu mel ni mel lool day dund na ko sa daara yi bo duggé bu fi seigne mine cheikh bu fekke cheikh jigen ci daara yi dañ ko gënë sanni bo fayas kenn xalatu ko ci daara yi bo ba ñun ndongo yi ndaw yi menn bu lañ am ndongo yi mag yi am nawal yi seigne bi xew seigne cheikh digel xewalat gënë wat bo tan ndongo yi yëp mom lañ sol ak seul mag tuway ak tuway ya bo amé ben sagu sumul da ko tuway bo amé ñaar sagu sagu sumul da ko tuway ne lañ fa nekkon ma tamblé ci daana bax ni li yeen ndongo yi kenn ko ne mu ñu fi ci yeen te kenn mu ne taxal jog da fa rek ci ngeerum yalla kon nak war ngeena mëna am ngeerum yalla war ngeena mëna bëggante ak ñu fonkante ginaaw lu baax mu ne taxal jog ci ku baax mu ngeen ko sakku war ngeen ko mëna am da na wax ni li may ngeerum yalla de may lu baax lu ne nang ci jité yar ak teggel ak talibé am na nga wé ci ndigal señ bi la xé mo fi indi dañ wax ni ngirum yalla day yalla mo koy may ci way señ ba koy jallalé tagu ayo magum talib mo koy maye waye da am no koy sakko ci mom dañ ni dongay ngirum yalla ni koy sakko ci señ bi yu ma digal man ke nek lu mu téré bu ko digal fenn dañ lepp lo xamni ba ci nekké bu señ bi fekké nga am kessa na lolou am leen ci yow lépp loo xam ne lii ba ca nekkee bu sëñ fekkee boo ko réccu loolu mooy sa njëriñ daan wax loolu sëñ Cheikh Fall dann nag lu ma bëgg ni ngay sàkku mag tali aju magum taali bi ak ni nga sàkku mbirum la sëñ bi moo di sëñ bi li muy digle nga sax ca lu muy tere bu ko jóge fenn dan balaa sëñ ndigal la jóg foofu xëy na fi nga jox sa magum taali bi ñoo mën nga am tali ko ajo te lu wex sa digel sa jëruñ dara lu wex sa digel señ bi dara waaye waxuma nag ngeen topp ngërëm nit ñi
ba bayyi sama ndigal na bu ko chef ko ne da nga nak sama ngeureum nak ngeureum nit ni ndax ko je xaram xarab ku la ngeureum je la xarab seigne ben wax lolou waaw mu ko wax dal ni ngeureum yalla nak moy kero ron tali ayo nak moy kero guuy li mu am tali ayo mu am ngeureum yalla dal nak ku ñeme am pul la am yar ak teggel moko meuna am ndax ko tayal mu am dara dal wax la seigne cheikh dal ni kat ñi di jang te jangal gone yi te la seigne cheikh fass mbirum alcorane ak mbirum jang da na ko diglé wa fekk na mu di ko mu ta tay waaw mu ñu jang yi nak li ci gën modi bala ga jang ci kee ma nga jang ci alwa ba fere iji ndax lo mako ci alwa bu fatte mukk sey jallan wax lolu da na jang nak da na kam waxal la kam waxal bu mu jang da am noko nu muy jang mu ni ko ni lay amé am jang modi ba ligé boc ni timis ba fekke ne dama yalan rer digënt bobu man nga fay am dara ñu bokk ba jëk bu ñu jëk ba di way yé ngay wara liggéey né digënt bobu nga fa am dara ñu bokk jappo di nga mokal da nga am ngeerum señ bi da nga am la ngay wut da nga am jang dal waxuma nak man ke señ bi dafay jangalo bu fa jëru ñaxé nga fa señ bi jangalo ni waxu señ ben lolu kan da waxal lolu la ko wax tam na waxal sax ci ñu fi dal ni yeen day da bëgg bëgg bu ci nax kenn ben bi mu wolu fi mu dem na soxla dal ni am ñu wax mi day ci do ak rafetu ma bëggoon ngeen sétla seen bop ndax fi ngeen nekk da nga fi jóge te ëllëg da ngeen ñu ma bëggoon kenn ku la mu ne mu rafetal ko ba ëllëg ba ñu sëli muy am mu ñu ci loo xam dëgg la ba na ci loo xam ne kat mu noo ko ñu sëli amul njëriñ ci dong bi amul njëriñ ci koo xam ne kii lu baax dan lu baax nag ñoo ko la am ndax dafa métti faaw nga ñëw ak coono am fit nangam ci ndigal moy ay téré dal ni ab dongo lepp lo xamné li bu ko yoré bu jëm ci kilifa kilifa am bu ñu yegg ci mom jëm diko yor sunu wax lool dal ni sey jëri yi mëne dolel ñu leen fexé ba masla ak ñom ko xamné ki mu ci yoon mom wara jaar ñu gëna gorgul ko waxe lu ci yoon mo jaar na nga masla ak mom ba fexé jaar ci yoon lu gën ta bu ko ñaké teggil ndax na ko tantek seen kan ndax kenn ku ne man nga am ngeureum da do am ñaké teggil en dia walu am yaram mom limu bëgg dal dang koy def wa illa ngeen sagu am yaram bu nim bëgg wa no no mana doon nim bëgg boko def ni ngeen sagu fi gisna wu ci ay tay lu bi tak del ba tay ci defal nangam mu bañ mun lay ci ni nga bëgg nim bëgg li ngay def wa illa ngeen sagu tax neena mom du yor kenn ni ko legge lu def mu nim bëgg ku la bien la ligne yo ba am ni bëgg mata di amul kenn ku mu yërëm ci ci lu mu doon nak ci liggéey mu doon amul yërëm bi yërëm ne tax neena bëgg na nga am ba mo tax du yërëm kenn loy defé ni mënu ko ñu ni mënu ko rek dina ñu la di mën la di ko def señ bi ñoom ñu mënu ñu nana lay lay baye deg mënu ñu nangam lay baye deg faaw nga def faaw am ñu deg mënu ñu nangal lokal ci mbacké bo kër mo ñu sé am na la ñu ñu ah ñu ñu dañ ko at ah ñu sé bi la ñu ñu ki ñu ñu bañu bandal ci lu wax am ñu ñu bi da ko ñi yegal ci ñi
muy ci neba di yëkëti fini lampe yi fini nga xay moy té ni ñu dem ñu xam ñu xam ñu ba ñu yaa ñu ñu wa la ko yugo wa ma xam ñu sëñ ñoo wa ma da sëñ ñu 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 mu ñu ko rek ñay mu ko mu ko mu ko mu ko dégg ko dégg ko dégg rek def na ko dégg ñu ci xal mo ñu ci ko lay baye dégg waaw baye su ko ñu gis kendu ko ko kendu ko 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 fit ñu ñu amul benn dong bo xay bi tan ak lo ma na nal ñi mu la wax di ko def ba nga genn ala ñu tay dañ ko ñëw wala walu ñu wax dañ ko même bu mu la mu le mu wi bu ko sol kete mo lay ya ke na am jonga ci dara ji mu la xay la xay yor ni ni magale ya ko ci dara rek mu ñu sa wax ko ab xaftaan sey ñu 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 ko ñu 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 buñu ko bu la ñu leen loxal ñu ko faal dañ ñu ko sarax rek buñu ko bu ñu ko saraxé jox ko kala ko saraxal wala nga daggal loxay waaye mu ñëpp defé sëñ yëpp cal ñu tàggoo ñu xaftaan bi rek ci lañu tàggoo ba ma gën Bakki mu ñu ko ñëmal foo xam mu dem ñu xam mu dem waa jooje dama la fi dem mel ni ko def nag ñu ñëwatu nit waaw loolu maa ko gis mais mu def ko ab yomb ba tax na moom ku ne ci dégg daal di ngeen ànd ku ñëwul ci dégg du muy naan muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw boo ñëwee ci dégg daal yéen a ma boo ñëwee ci dégg it ab xarit bu ngay doon waaye loo ci déggul rek xamal ni bi ngeen xarit waaw loolu moom la loolu moom gis naa ko ci moom loolu la mu yore itam ku nekk ak moom ba mu wàccee li nga xam kala yoral moom na ci ma doon nag yàlla yaralal na ko ay taalibeem nag ndax ay taalibeem foo leen mos a gis xam leen da daan wax man suma sañ man Cheikh Fall nii fu ma jógee dajee sama taal bi and mën a ànd ak moom aw yoon taal bi bu ne da daan si bi si set wicc liggéey na mu ware sellal ba dégg jaajëf ku ma saa di jaajëf itam xàmme nañu. إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا سيدنا شيخ فعل القرآن سيدنا شيخ فعل موم نما لقوا ربنا موي القرآن ndax li tax man la mooy alxuraan ñu koo xam ne bu dee bu ko junni nit waroon bu wax ak ñoom loo seen tuddee di ko rafetlu déggoo ko man waatal ne alxuraan la bu tëddee di nelaw tuñ yaa ngi raf te li muy raf dara du leen lu alxuraan boo toogee di ko bës muy jàngee dégg ba yàgg dégg mu ne xureet nga defee ndey nelaw boo nee tegget sa loxo. Mu yëngal tàgg bi nga delluwaat ci bés bi mu delluwaat ci alxuraanam si si xaaral mooy alxuraan rek laa ma wax waaw dundam gépp daa alxuraan la woon lu muy wax lu ne mu alxuraan la lu muy def lu ne alxuraan la li mu ni mu yàlla nit nag dara di si génn alxuraan bu waxee bu waxtaanee yow bu amee dégg aaya lay wax ak yow ndax la mu lay bu dee lu mu lay digal la lam lay digal alxuraan du ko wax bu dee lu mu lay tere lam lay tere alxuraan du ko wax sëñ Cheikh Fall ku mu yàlla ba bàyyi na si te caaxaanu alxuraan ñuy taxawaal yu wéy nga ndax doo jéggi ku lay def ci yow doo fenn
do nafiq do jël lo mun do ñak fit do domi yamal lol li xamna ko ci mom am alquran bu ma sekk da waxey ci jangul alquran sa jangul nit ñi bala ma se jamante nit ñi fekk na mu wacce alquran da dan wax naan ko xani ci dey mu yo ma te wacce alquran mu ñu yo ma da alquran mom waxtu xey bala def dara wacce ko am na ngeeremal ka ko don jangal am na ngeeremal cheikh moustapha fall am na ngeeremal seigne cheikh mbacke gende fall waaw seigne cheikh fall seigne touba ko dala alquran mo waral ci ndima japp nam ci mel mu mel ko mana yit dana wax ni jamono yiñ daan jang mok seigne mouride minta fall ak ñeneen ñiñ daan jangandol mom li ci eppen bu daan taltalu jang bi li ci eppen bu daan gemmentu da daan nelaw bu ñu nelawé bu nelawé bay yow ñi tari fegu ko mu jog ñu ko yow de jango ñu man dina tari ñu teel ko lo mu tari motax seigne mouride amine tafal rakam ju bax ji da dan wax ni sama alquran man dama ko jënd moko jang ba mok dama ko jënd seigne cheikh fall nak lim yor dañ ko solo lolou seigne mouride amine tafal mom danako wax dan wax cheikh fall alquran am ak jagle la man nak sama alquran dama ko jënd lolou ci yene ga ak mok ga ak set ga mu set ak wow ga ca nek ak setay ak mahna ya ca nek yemu ci wala kenn mom la ca tollu ci bëgg ga yit nga xey dem na ba nga xam deeng ma du koy dund nga xey leppam alquran la nga xey fu mu tok deeng ma bu nekkul di la hadith wala muy wax ak yow ay waxi fu la yum lay digel lo wara def wala yoy mom mi al ci alquran lay nek mom la tam alquran mom ci la daan nek ba bamuy nelaw man mi xey daana tok leleg diko bëss lu yagg daana tok ma diko bëss mu nek ci alquran ba bamay deg mu xaram te sa wu yow dal di cey delu wat te bu nelawé fo mu bayé won bu yewo fo arafo ba mu nelawale du ko rek ci falay tambulé wat lolou seigne cheikh fall daana ko dund ci alquran diko seigne fallu don bindulo de dañu wax ni seigne fallu seigne cheikh fall ku man alquran la seigne fallu dal di ben nek dal di koy defar lola nak fekke wu mako dem ma fa yit dañ ma netali lu ci leuntu xeyna kon ci kama wax la waye seigne cheikh fall mom ci walu bopam mom amna lu ma ca waxal bopam lola nak mom man nako wax waxna ni dal juroom ñaari fan lako seigne fall waxon ne ko togal ma fi ci neeg bi juroom ci tay bi bu del seen nak ma andi la kamil wow ko seigne bi nako fas yalla ñu nako bu dem fen doxlu wu ma la yebalu ma la fen lo soxla fi lay fi nga tok la lay fek seigne bi bindu ko ci ñetti fan lolé bam ko waxé wax laaj na ko man ne ko wa seigne bi kamil alquran ñetti fan bis bu ne ñaar fukki isib lolou mom yeme na bi mu ne ah mo ne lolou de xana ko defu ñak ga man rek waye amul solo ndax man buma daan bindé bi tay bi ma daan jël wawu lef bindu ko ba mo fess ma tek ko fe diko fendal ci téréb kaw bi dama daal di tambali deeng ma ci téréb suuf bi jël benen lef di bind ci téréb suuf bi bu wowi fess fekk yewow ma mas ko bi tu mas bi tambali benen non la bindé won kamil bi lolou mom seigne cheikh fall momako wax la miñam mana de seigne abdou karim mbacke yit mo wax ma deg mu karim al aqlaq ne nak kamil ba kera ba mu ñewé mu laxas ko ci morceau bu wex ex ci seigne fall bu mu ko dulo seigne fall da ko ni bindu lowuma la ay isip bindu lowuma la ay robe kamil la laaj mu re ne ko tay bi de agna
seigne fall ne ko ma gis mu egg suuf tal ko seigne fall dang ko ñaar loxom bam talale kamil bi dafa dal bi wo seigne moustapha fall ne ko demal yon ma kamil bi seigne mourou moustapha mbacke sama mag bi bax bi de ci sama kaggu mu dem tegg kamil bi andil ko seigne fall ne gaay kamil bi seigne mourou moustapha bi ne ko man de waxuma la bindu mi gaaway bi ak waw geek leer gi waye bindum cheikh mourou moustapha mi ak sa bindu mi day genn khalima ken xamewul len kamil bobu bu fi seigne fall baye ko lañu ko tass wa kërëm seddo ko ku ne am ci ay lef dent ko ci sa biir téré batay kamil baangi fi ci wa kër seigne fall ñoko seddo